nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal. président Macky ci politique bopp yi nga ci am bi nga yëkkatee mbiru Ousmane Sonko ba tey ci fexeel ko wala ci wujjeek moom ci wàllu politique saa yoo xëyee dagg ci bopp yooyu benn dollil ko mu gën ko yokk doole gën ko yokk kartan ci national mais comme international. tey xëyati nga defati sa mënin yu mel nii nga daan def moo xam tey da ngeen ko bëggoon néewal doole moo xam tey da ngeen ko bëggoon fexeel moo xam da ngeen ko bëggoon àtte bu mu ci doon waaye lu mën a xew xamal ni ci bopp yi nga am ci biir politique daggati nga beneen bopp jox Ousmane Sonko mu jël def ko bal topp biir dëkk bi di tël ñépp di gis ci biir politique mayeti ngeen ko beneen doole joxati ngeen ko beneen succès yëkkati ngeen waat ay kotam ci kaw. te man li ma jaaxal mooy nan lañu mën a bàyyee ñoo xam ni rapport daf leen a topp cité leen mu leer naññi muy rapport Cour des comptes concernant wàllu Covid-19 bi ñooñu rapport tudd leen mu leer naññi ñu mën faa bàyyi ñooñu dem di toppi koo xam ni dafa am ku mu wax ne rapport tudd na ko ñu naan leer naam leerul ngeen dem di toppi kooku bàyyi ñee leerle loolu ndax yëngu na maanaam réew mi lu mënul ne rek nga fi gis lu xel nangu rek nga fi gis surtout ci politique bi nag moom yi nga ciy gis doo xam lu mu doon doo xam noo koy tudde salte gi foo ko natt weesu na ko njuñ njaaj gi ndëngte gi jaay doole gi sabotage bi xeex gi néewal doole gi lu kenn xamul ba pare li grave mooy ñi koy def sax bàyyiwuñ xel li ñuy def est-ce que ñi ngi ci am réussite wala échec lañ ci am te lii tey échec la wat encore mais moom wax dëgg yàlla xel munta nangu nga bàyyi fi ñaata rapport yoo xam ni dafa leer ñiñ ci cité dañ leen a xam kon bu fekkoon lijjanti alalu réew mi ci ñi ko lekk moo tax ngeen topp Ousmane Sonko ñooñu nga xam ni rapport tudd na leen te mu leer ci ne ñoom dañ leen a war a topp te ba tey kenn woowu leen kon bu fekkoon lijjanti xaalisu réew mi rek moo ñu soxal ragal naa ñooñu la ñuy woo muy benn. ñaareel bi bu fekkoon itam wàllu rek justice wàllu yoon tooñ yaa ma tooñ tooñoo ma yaa ma sosol sosoloo ma waa léegi ñee nga xam ni moom kenn sosoloo itam ñoom dañ leen a jiiñ ci lu leer te ba tey kenn ci ñoom weddiwul ñi ci jot a weddi da nga yëg ni dañuy foye yoon ndax dañoo xam ni dañoo am doole baa ñoo ànd ak ko am doole simplement parce que bokkuñu ci opposant ñoom ci parti au pouvoir lañ bokk di ci gis nga ci ñu ciy wax ay wax yu doy waar mais loolu la xel munta nangu te xel du ko mës a mën a nangu. su ma xamoon daal ñi leen jege wax dëgg yàlla dinaa leen wax ni leen seen stratégie yi ngeen di teg xoolaat leen ko baaxul bu fekkee it du ay stratégie mais da ngeen koy def ngir bëgg a doxal yoon wala dëgg dafa mel ni juum yi mi ngi gën a bari. en tout cas ci côté politique bu fekkee lii moom politique la xam leen ni kon jàpp leen ni Ousmane Sonko mi ngi leen ciy gagné. mi ëpp na leen ci doole ëpp na leen ciy pexe ndax saa yu ngeen ci mbëkkantee gën a yokk ay kotam gën ko yëkkati gën ko siiwal ci àdduna bi gën ko may ay possibilité ci seen kaw foofu kon mi ngi leen di gañe. wëlbati ko waat encore Ousmane Sonko problème mu IGF problème mu F ak G IGF moom la ñu wax ni moom la ko Mame Mbaye ni daf ko jiiñ ci rapport ñu ne rapport IGE la Ousmane Sonko wax te rapport IGF moom moo am kenn xamul IGE fu mu épinglé Mame Mbaye Niang loolu du problème loolu du sujet bi mooy est-ce que Ousmane Sonko itam buñ ko woowee ni ko rapport bi nga xam ni moom moo épinglé Mame Mbaye Niang ana document yi dina ko génne foofu wax dëgg yàlla man Ousmane Sonko tey su ma ko jege woon itam donte tuuti naa ci di ko jox conseil ay boroom xam-xam ñoo ko wër ay kàngam ci politique et cetera mais wax dëgg yàlla am na côté boo xam ni su ma sañoon bu doon am naa mën-mën ak sañ-sañ ci ay mbiram dinaa ko wax ni it mu soppi ci doxalin ndax cëram ni mu toll dayo bi ko yàlla jox
fi turam àgg ak itam li mu bëgg te mooy laaj réew mi doon président du Sénégal dama jàpp ni lépp loo xamante ne nii mi ngi génne ci sa gimin ci ay kàddu dafa war a doon loo xam ne danga koy togg ba mu ñor dem ba ko yàq bàyyi ko toggaat ko dem ba ko yàq non xeeb li nga toggaat ko soog ko génne mu mën ñu may tey ñi la bëgg ak ñi la sopp ak ñi nga xam ne yow la ñuy layal fépp fu ñu toog ngir yow la ñu àndal yow lañ gis ne yaa ne ci dëgg nga war leen a mën a di dooleel ci saa su ne ñu lay mën a layal ci lépp lu mën a doon. kon nag président Ousmane Sonko wax dëgg yàlla bu ñu sañoon itam ñaar moom dina am benn ku la ko wax nag jàpp naa ni moom la war a wax ku la ko waxul it jàpp naa ni moom la war a wax benn mooy say kàddu bu xawee néew tuuti wax dëgg yàlla du yàq dara muy benn. ñaareel bi dama jàpp ni yenn détails yi waratoo cee dugg parce que lu tax mooy tey bu fekkee da nga am wujj ci géopolitique bi te yow nga wax ñëpp dégg nga jëf ñëpp gis ci ne sa wujj bi da nga ko bëgg a galgal dóor ci suuf mu daanu nga toog ci palaasam mais kon war nga cee xamee ni moom it kon loolu la bëgg ci yow moom it dina seet nan lay def ba doo ko galgal dóor ci suuf mais aussi dina seet it fu mu jaar ba tegal la 16 yow tamit wàcce la ci suuf léegi nag kooku kon lépp loo xam ne yaa ngi koy def wala yaa ngi koy wax mais boo ko ci sóoraalewul ragal naa occasion yu bari di nga ko may pour mu piéger la te lii tey boo koy xool piège la gën a saf vraiment loolu nag kon man sama gëm-gëm nag ak sama gis-gis kàddu yi war na gën a néew waaye itam toujours booy wax war nga mën a xam ni am na ñoo xam ne ñi ngi sonn ngir yow ñi ngi la bëgg ñi ngi daj lu ne ngir yow say wax ak say jëf toujours fexe ba mu doon loo xamante ni day neex a xuloowal neex a xeexal luy am solo la mais rapport boo xam ni c'était en 2017 rapport bi ñu ngi ko ubbi woon le 22 février 2017 rapport bi ñi yëngu ci wàllu rapport journaliste yi ak ñi nga xam ne ñooy saytu ci mbir yu mel noonu ñëpp ne nañ rapport IGE amul bu épinglé Mame Mbaye Niang mais nag rapport IGE am na te yow nga wax rapport IGE wëlbatikuwaat man damay am tuuti jeune ñu ni nee na ci internet bi la ko liiree wax dëgg yàlla loolu c'est pas légal gis am ñu gis ni si c'est légal bu mu ci mën a doon dama jàpp ni rek daal man li may gënal mooy bëgg naa am kilifa goo xam ni bëgg naa am ku ma sopp bëgg naa am ku ma àndal koo xam ni vraiment lépp loo xam ni tudd nañ ko ci deram ma mën a taxaw layal ko ci anam goo xam ni duma am benn gêne wax dëgg yàlla loolu nag dama jàpp ni bokk na ci solos bés bi li ci xew tey loolu war nañ ko ci jàngat mais nekku rek nag dañuy topp aussi ambiance peeg yi ci aju muy ñaar ñetteel bi président Macky Sall gis nga doole ji nga génn tey ñu wër kër Ousmane Sonko cité kër góor gi wër ko ci Ndakaaru non seulement li ci doy waar mooy bu fekkee tey da ngay dégg kenn ci say njaboot wala ñaan ak yow ku ni Ousmane Sonko dina xam ni état kenn du ko défier Ousmane Sonko dina xam ni état kenn du ko défier waa léegi kii wax loolu mooy dafa bëgg a wane ni moom dafa bëri kartan te fekk na kartan kenn laa gëm ni moo ko am muy suñ borom moom moomu tey nga war ko rek woo mu war a wuy si tribunal te woo gi sax amaana mën na am ko mën na bañ a am parce que ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu yoon gisoon nañ ni tey woote bi force dañ koy annuler parce que dossier bi tey la war a ubbeeku kon jàpp nañu ne yi ci war a daje ngir ñu mën leen soxla tey mënul daje tey muy benn. ñaareel bi itam mooy malheureusement comme tey la dossier bi ubbeeku it may na Ousmane Sonko su ko neexee renvoyé ñetteel bi faf ñuy wax ni avocat Ousmane Sonko wax ni këyit gi Ousmane Sonko war a jot convocation bi nga xam ni mooy tax mu war a mën a wuy ji yoon waaye itam ci lay xamee li ko yoon di toppee yooyu yëpp dajewul waaye léegi nag loolu lépp amagul te tey ngeen génne ci force de l'ordre yi police gendarmerie génne lu ne ngeen génne ko te yéen nee ngeen doole kenn ko am muy yéen te yéen waa ji génnagul këram te loolu lépp ngeen génne ko may laaj waajooju bu fekkee léegi loolu moom doole ji ngeen ni bañ mu am ci côté moom ba tax ngeen ni bëggoo leen mu betti leen loolu lépp amagul ngeen génne lii mais tamit
est-ce que doole ji ngeen foog ni ëppale ngeen ko foofu jar na seetlu nag tamit vraiment day mel ni nag kon jàpp gi ngeen jàpp ni yéen a yor doole ji bu dee am na it yéen a ngi gën a néewal seen bopp ci doole ndax nit ku xëy am droit dox soxlaam liggéey moo xam jàngi moo xam faju ji moo xam rendez-vous mu am yitte bu mu mën a am ngay dox ci mbeddu Ndakaaru yi moo xam oto nga yor moto sa tànk nga yor di dox da ngay dox ba yàgg ku solte ni taxaw sa kanam ni la taxawal nga taxaw muy la fan nga jëm barab sàngam laa jëm muy la loo fay def mais loolu est-ce que tamit loolu ci réew kenn xamul lu mu doon aussi la même chose ci zone Ousmane Sonko yi cité kër góor gi yëpp tey ku fa xëyit problème boobu ngay dund mais loolu dafa war a mën a ñàkk loolu ci lan la bokk mais loolu romb na sax bu mu jàmm jaay doole gu ëpp dayo la c'est-à-dire loolu moo mën a ñàkk mais kon muy tegtale ni kon li ñëpp wax ni daf leen a jaaxal ndax bu fekkee Mame Mbaye moom moo porté plainte Ousmane Sonko ci lan diffamation la ko porté plainte mooy dafa jàpp ni Ousmane Sonko daf ko tuumaal lu amul ñu naan am na amul xëy ñu ni tuuma yi ñetti tuuma lañ koy toppee moom Ousmane Sonko lañ teg ci kawam ndax dolli nañ ci kan moo ko ci dolli rawatina ñu ni procureur waa léegi Mame Mbaye ak Ousmane Sonko ñoo jote wala procureur ak Ousmane Sonko ñoo jote lan moo ci yoonu procureur bu dee moom procureur moom moo dolli yeneen ñaari tuuma yi loolu aussi day gën a wane ak jaay doole ñaari citoyen sénégalais yu jote ci yéen a ko wax yéen a wax ci Adji Sarr Ousmane Sonko ñaari citoyen sénégalais kese lañu kon yoon daf leen di àtte waaye léegi bu fekkee Mame Mbaye ak Ousmane Sonko xanaa duñ ñaari citoyen sénégalais ñu mit waaye léegi loolu lan moo ci yoonu procureur ba moom it mu indiwaat yeneen ñaar yoo xam ni daf koy toppee Ousmane Sonko ci liñ wax loolu encore bis bu nekkoon ñi nga xam ni ñi nga wax ni seen gouvernement yéen dañuy jaay doole dañuy foye yoon dañuy jalgati yoon te saa yu ñu xëyee ngeen di def ak di wax loo xam ne day dëggal kàddu yooyu mais di perte fële ci côté di dooleel Ousmane Sonko di perte fii ci côté wàcc yoon mooy injustice bi ne ci dëkk bi jaay doole gi loola du jur jàmm te mënut a jur ndam vraiment te lu ñu war a moytu la nag parce que tamit lii romb na sax ak njaam man lii gis naa ne sax fa mu jëm ak ñun mooy gën a metti sax nag bu mu njaam nag te gëm naa bu wér ni du wéy beneen bi nga xam ne nag moom moo gën a jaaxal nit ñi mooy pourquoi rek ñu bëgg a fexe ba ni Ousmane Sonko du bokk 2024 parce que li ñu wane yépp loolu moo ci feeñ te xoolal fi mu ne yii ñu koy toppee tey benn buñ ci jël exemple rek boo xam ni dañ koy condamner 2 mois avec sursis léegi 2 mois avec sursis 2 mois kese ak amende bu 200 000 ñi xam wàllu yoon wax ni même sa casier judiciaire sax du ko yàq c'est-à-dire même bu fekkee dal na la tëj nañ la ci lu mel noonu amende la 200 000 ci wàllu yoon sa casier judiciaire sax du ko taqal bu ñu wut casier judiciaire duñ ko ci tracé du wàññi ci sa wàllu këyit ci wàllu judiciaire dara waaye léegi nag mën laa xañ bokk ci ay élection lu toll na élection ki nga xam ni moom la yàlla may doole kàttan may ko mën-mën ak sañ-sañ mu bokk ci ñi nga xam ne mën nañu laaj réew loolu ni mu toll ak mbooloo mi topp sa ginnaaw ak yaakaar bi ñu am ci yow mu mën la xañ nga bokk ci élection mën la xañ nga voté ci ay élection te yow sa casier judiciaire donc mënu ko yàq loolu bu dul caaxaan est-ce que caaxaan am na mu nekk loo xam ni vraiment tamit kenn du xam lu mu doon te gis ngeen Ousmane Sonko man bis mu ne li ma wax moom lay waxaat loolu laa gëm Ousmane Sonko de moo xam mbiru dossier Adji Sarr moo xam mbiru dossier Mame Mbaye dossier dafa luñ ko fi mën a jiiñ ngeen ji moo xam ngeen àtte ko ba ni du bokk ci élection yi 2024 incha allah moo xam ngeen bañ ko àtte it xañ ko mu bokk ci lu ngeen koy jiiñ jàmm dong mujj ci munta ne wax dëgg yàlla man bokk naa ci ñu gëm ni ku la ni loolu mën na ne dalay nax te wax dëgg yàlla président warul mën a demee noonu réew mi ñépp am na luñ jot a gëm am luñ jot a jàpp te mer yi bari na te ku ne ak li ko tax a mer
mer yooyu bu ñu dajee su mbir amee ba mer yooyu yépp jugandoo luy doy waar la lu kenn dul mën a gérer la yann ci yàlla musal fanu guddaan ak wér suur ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah